mbokk mi maa ngi lay nuyu di la laabire boo amatee biir bi metti wala nga am mbokk mu biiram di metti wutal miskit mu dëgër mi dëbb ko ba mokk nga dëbb daagaanday ba rek boole leen jaxase leen ba nekk sunguf su mokk mbux mu di ca maq di tibb di ca lekk rek incha allahu day daal di saafaraw maa ngi ko jëlee ci nag njàngalem sëriñ bi dafa am ku ñuy wax soxna Absatu Jóob bokkoon ci taalibe sëriñ bi nekk ci kër gi am ku bokkal lépp ñu di ko wax sëriñ Abibu Jóob bokkoon ci ñi jege sëriñ bi soxna si xëy nuyu sëriñ bi ne ko ana Abibu ak biir ba baatane na te biir bi egsee gutoon yéegagu ko soxna si ne ko waaw Mbàkke xanaa ñu ñaanal ko rek mu ne ko boo demee na wut miskit ak daakaandey bi rek dëbb ko ba mu mokk ba nooy mu di ko maq dana ko saafara